Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu am na ñu ma waxoon bu ngeen demee na ngeen fonk kafeek suba lu ngeen bëgg ñoddee leen ko ci kafeek suba lu ngeen di dàq itam dàqe leen ko ci wargaw ngoon maanaam attaaya ngoon nag yaakaar naa ne mooy li tàmbalee ginnaaw tisbaar ba timis war nañoo xam ne ñaari naan yooyu muy café ak warga wi bokk na ci mayi Sëriñ Tuubaa yi xaadalahu laahu maxtaaralahu lu rëy la nag loo xam ne li ci nekk moom rekk moo ko xam ak boroomam subhaanahu wa taala waaye li mu ñu ci wax ñun doy nañu sëkk ndax am na ci téere yi jiitu woon yoo xam ne indi woon nañ ko ci diggante café gi li ko ci yàlla may ak warga wi nga xam ne moom la daan jëfandikoo li ko ci yàlla may Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu daana wax addiya de kóoy la maanaam kóoyul nag la addiya kóoyul nag la sarax moom kóoyul xar la kóoyul nag ku nekk xam na ne moo ëpp kóoyum xar addiya moo gën a màgg sarax loolu lay wax xamle waaye teewul nag lu ci nekk warees na koy def te koy saxal ñun nag niñ mën a teqale ci ñaar yi mooy addiya mooy li ngay joxe ngir sëriñ bi bu dee li ngay joxe ngir leneen nag xañ na loolu moom mu nekk sarax addiya itam am na lu ci sëriñ bi waxoon ci bataaxel boobu mu bindoon Cheikh Moustapha al Karim te joxoon ko ci limu suuratul xadri yaakaar naa mosoon nañ fee jaar wala xañ na ñu indiwaat ko ci yeneen i waxtaan Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu mos naa tàggu Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko daa am lu xew ci ay taalibeem ba tax ñu woo ko ci yoon sëriñ bi nag boo demee na nga fexe ba bu fa wax lu dul dëgg Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu nee na ba mu demee lu ñu ko laaj rek mu ne leen xamuma ci dara waaye mbir ma yéwén na lool sëriñ bi moom lu mu dégg noppee naa am jafe-jafe rawatina nag ci ak njabootam waaye da koy jàngal ëllëg ak bu demee ba lu mel noonu gaar ko wala mu gaar keneen ni muy def fi mu ne li ñu war a xam mooy gàkk yépp mi ngi bàyyeekoo ci tere yàlla yi subhaanahu wa taala teraanga yépp itam mi ngi bàyyeekoo ci jëfe ndigali yàlla yi subhaanahu wa taala su ko defee nag seytaane nag waxtu wu nekk day def ci sam xel ne def nii wala wax nii mooy maye nangam te loolu mu lay digal du maye dara ak lu mu nuru sax lu jub moo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke mu baax ma radiyallahu taala anhu yàlla na suñu borom yokk ay leeram daana wax lu bari di leen topp ndigal te bañ a topp am xel moom Sëriñ Saalihu daana wax loolu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu rendi gi ñuy def moom loj la ko daan wax xëy na mu yërmandeem ju bari ndax baatub rendi daa metti ci moom te loolu sax lay gën a nuru ndax am na ku mu masa laaj ana diw ba mu ko nee diyeena dana ko yow ni nga koy tàggee gën a metti su ko defee nag loj moomu ni ñu koy jëfandikoo ci baat yi mooy rey gëléem xeetu reyin la woo xam ne giléem lañ koy def Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu daana wax man na wattal maanaam man na wattu ak mat na wattal ci gàllaaj maanaam gàllaaj moom noonu la ko daan wooye dawul wax gàllaaj sëriñ bi nag day bàyyi xel boromam subhaanahu wa taala ci lépp moo tax waxinam loo ci dégg màggug yàlla subhaanahu wa taala nga ciy dégge du jël lenn itam di ko delloo ci keneen ku dul yàlla subhaanahu wa taala Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu daana wax loo bëgg gàncaxam maanaam loo bëgg gàncaxam te mooy ay xobam da nga koy ji te mooy suul ci suuf nee na nag
soo ko jiwul du sax Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo dañuy firil alquran di ñu ko digal tey ji nag dañuy xamal jëf lu baax mooy maye teraanga ak àjjana jëf lu bon itam mooy waral mbugal ak sawara boo déggee nag mu daan wax loo waay def boppam mooy lii ndax fi mu ne kenn tooñul kenn moo tax ku ko man del taxoo muñ kon da nga mucc waaye itam da nga jariñ Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo bi muy sañ ci dëkkam bu tedd bii di Tuubaa da daan wax bu guddee na kii tàmbalee suuratul baqara kii tàmbalee suuratu maryama suñu àggalee mu wax ka dale woon suuratul baqara faral àgg ka tàmbalee maryama mu ne ko tàmbali suuratul baqara wuti maryam kon lii dañuy xamal ne alquran rek ak dundal yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama loolu rek day moo ko tax a sañ ci dëkkam bu tedd bi di Tuubaa waaye amul leneen lu tax mu sañ melaw itam dana xamle ne kon tudd yàlla lu mu bëri du doy Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaarahu bu masaan di julli bu ne allahu akbar baat bi day riir di dem ku neexoon baat la day xumb ba mel ne gayndeeg njolloor maanaam day neexitam ba mel ne póolóor yi nga xam ne moo xew léegi ñu bari dañuy jooy ngir neexul njàng mi am na sax ñu ne bu mosaan di dënn bi mosaan riir wala muy kàbbaram yooyu ci wéer yi ñu ubbee mbànn yi sax da ngay dégg ni muy yëngoo moom Cheikhul Khadim ki ko nettali nag nee na sëriñ bi jiite na ko ay yoon moom ki nettali bi kon ci lii ci la ñuy xame ne kon war na ku nekk muy jiim kem kattanam ci neexal njàng mi buy jàng alquranul karim Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax ku ñuy wax Moodu Faal yaay seetal sama pénc me sëriñ bi wax ko ba mu ñetti yoon mu ne ko sam pénc du taq ba ñu koy setal xanaa daa toll ne kay dañu ciy barkeelu rek sëriñ bi ne ko setal sama barab yi de day waral setu adduna ak alaxira setal sama barab yi day waral setu adduna ak alaxira daa mel ne suñ borom subhanahu wa taala bu lay fay day nuróole fay gi ak jëf ji moo tax ku bëgg a set da ngay def loolu Moodu Faal def radiyallahu taala anhu li ko sëriñ bi wax itam danañu xamal ne loolu mu doon def ma des na ko ci barab yépp ndax sëriñ bi xaadalahu llahu mataloo sama barab yi la ko wax barab bi sëriñ bi nag mooy Tuubaa ak li ko wër ak bépp barab bu ñuy jànge alquran ak xasida ndax waxoon na ne fépp fu ñuy jàngee xasidaam yi moom sëriñ bi ma nga fa am na mbërum làmbu mu ñëwoon ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu mataloo sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Magay Maram Ndaw laa tudd waaye mbërum ñoom rek lañ may wax sëriñ bi ne ko fii de bala fee kenn na doon mbër daa daan ñeent ñii bi ko sëriñ bi waxee loolu mu jóg tàmbalee di bàkku di kañ boppam sëriñ bi ne ko déedéet daa di koy limal ñeenti mbër yooyu mooy ban sëriñ bi ne ko bànneex saytaane adduna bakkan bànneex saytaane adduna lii la ko sëriñ bi limal mu ne ko ñooñi de ba adduna sosee ba tey yaa leen masa daan ba ko sëriñ bi téye ba koy yewi dane ko da ngay jëm siin xëy na muy siin saalum fu la jant bi sooye mooy sa saxawaay mu dem ba mbaa ko njéeme ba ci ak sump ba koy bëgg a génn rek mbuus gi mu yoroon dara ci sump gi lonk ko mu wadd fekk jant bi di soo mu ne fii la sëriñ bi wax sëriñ bi wax na ci ay mbindam ne bakkan kiif lañu koy note seytaane itam ci tudd yàlla lu bari lañu koy note bànneex ci néewal wax ju amul njariñ lañu koy note
adduna nag ci néewal ab jaxasoo ci lañ koy noti kon murid bi buy jàng alquran lu bari ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xaadalafu la mataloo lu bari di waxtaane sëriñ bi te lépp lu muy jëfandikoo di ci fas liggéeyal sëriñ bi lu muy waxee tam noonu daanaka day daal di amug mucc Sëriñ Tuubaa xaadalafu la maxtaarluhu mas nay waxtaan ba mu yàgg mu am ku mu xëcc ci fere yi nekk jiw góorgóorlu leen bu baax bis ba te mooy yowmal xiyaamati balaa kenn jàll mel nii boobu nag daa fekk ki mu doon waxal daa soloon lu weex sëriñ bi ne ko bis ba balaa kenn jàll dangaa mel ni te mooy weex tàll Sëriñ Tuubaa xaadala fu mataloo dañuy xamal ne àjjana barabu bi yàlla la subhaanahu wa taala bu mu sellal moo tax ku sell rek moo fay dugg li lay sellal nag mën naa nekk say jaamu yàlla subhaanahu wa taala ak sa tuub wala ay nattu ci àdduna wala ca barsàq wala ca sawara door a génnaat dugg àjjana waaye daal balaa kenn tàbbi àjjana moom faaw mu set yàlla nañu yàlla setal ci ak baaxam ci barkeeb Sëriñ Tuubaa xaadalafu laxmataloo musal ñu itam ci lépp loo xam ne dañuy taqal Sëriñ Tuubaa xaadalafu laxmatarloo mas nay fobloo Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu ay peñ maanaam peñi suukar yooyu am ku jóg nar koo foble sëriñ bi tere ko ne ko kenn daa mënta jariñu ci man te liggéeyaloo ma ciy Seexul Xadim nee na kenn mënta jariñu ci moom te liggéeyoo xataa ba ci ay doomam sax kon loolu dañuy firil bayit wi ci Nahjul Qadaa'il Haaj wa alam bi anna al majda la yunaalu ila bi qadri al kadri fi ma xaalu wa xiila inna naqa man taallamunita bil ijlaali suyuuxil ulama yàlla nañu yàlla doole dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalafu lax maxtaloo ba suñu dund ak suñu yëngu ak suñu lépp rek di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi nangul ñu jërë ngeen jëf ñi ngi taxalu foofu ba suba ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu